leen ma damaa war a joxe dépense. ñii rek ngeen di def doo leen dem. nee naa la gars yi bu leen fàtte abonné suñu chaîne bi di Baol TV nee naa la seen bi seen la day wéy si comédien di wéy si lamb di wéy si actualité bàyyi ñu dara. yéenay joxe may nangu waaye yàllaay fay yéenay joxe may nangu waaye yàllaay fay ah jërëjëf sama doom foo jublu rek jàllale fa yu jàll jublu yow da doo torox jërëjëf sama doom dagg na la. gumbalu bu ñu demee ba fee lan nga wax ñu dem suñu yoon. man lu ma métti mooy ni ñuy takk seeni noir fumé teg au lieu ñu dem liggéeyi duñ ko def de dañuy nekk di yalwaan topp xale yu jigéen ñi. moom 15 ans. may nangu waaye yàllaay fay yéenay joxe bu ñu demee may nangu waaye yàllaay fay agressé ko. nii rek la ñuy def. bàyyi na yéenay joxe ay sama doom yërëm leen ma damaa war a joxe dépense. nii rek ngeen di def doo leen dem ay sama doom di kii. ay yërëm leen ma damaa war a joxe dépense ay sama doom lii ñaaw na. waaye ñun lii lañ def. téléphone lañu am tey. salaamaaleykum. maaleykum salaam. na ngeen def. ñooy fii. ça va soxna si. ça va yaa ngi ci jàmm. ñooy si jàmm. ah man de damaa gis ngeen taxaw bële ne ci sama paa bële nga xamante ne yàlla daa dogal bët yi dem. ma leen doon laaj mbaa jàmm rek lan la. jàmm ak salaam yow la ma sa yoon mi ñu dayee paa bi doon dem ñu sàcc ko doon toog di yalwaan agressé ko jël nekk su moom lépp. déet waaye soxna si bul waxee man ni damaa gis ni tamit loolu lii yenuwul maanaa jël alalu jàmbur ci koo xamante ne nii yàlla moo muur ay bëtam wala yàlla dogal ngeen ñëw jël alalam yaay ko. daa ma may ma tontu kii maanaam jamono bi toll na foo xamante ni ñun xale yu jigéen ñi xale bu góor bu liggéeyi ñu yenu li nga yor dem ak moom waaw dama jox yaa toll fa gis nga tey iPhone yi maquette ba lañ jëm laa suñuy iPhone 13 Pro Max 15 Pro Max sinap lu neex àndaamu. laaj lu neex. ku metti na nga ñëw faj ko. loolu ngeen jàppee àdduna. waaw. fii la temps bi toll moom àdduna ak seen kanam moo ko laaj daa. àdduna ak seen kanam jamono gi ñu toll nii. saccagé fépp. àdduna ak seen kanam. yàlla baax na. yàlla baax na merci si conseil yi. yaa déglu kii naa ko merci.